ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. ngir mu doon fàttali ci ñun ne yàlla diineem nu mu mel rek da koo neex bu ko bëggee sàmm mën na ko sàmmal boppam. bi ci topp it mooy li ma waxoon rek mooy ñu xam ne ab jullit daraja dooleem ak kàttanam ci ngëmam lay nekk ak ci sukkandiku gi mu sukkandiku ci yàlla waaye du ci ay mbooloo du ci dara ndax wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla yàlla dimbale la leen ci Badar te yéen ngeen doon azilla mooy ñu néewul kàttan ñoo xam ne dañoo néew daraja néew kàttan pour mën a jëfandikoo baat ni ko olof di firee dëgg-dëgg. ba ci topp it mooy ñu liñ ci mën a jàngate mooy ak muñ dañu xam ne ñoom muñ nañu ay jaasi muñ nañu xeej muñ nañu seenu ñàkk muñ nañu liñ leen daate lépp ci Màkka ngir lan ngir doon xaar ndimbalul yàlla kon ndimbalul yàlla bala nga koo mën a jot faaw da nga muñ ndax inna sabra miftaaxul faraj wa anna maa al usri yusran li képp ku muñ yàlla dana la dimbale te muñ mooy caabi ji ubbi buntu ndimbal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ginnaaw bi am na mbégte lool ci li ko suñu borom subhanahu wa taala dimbale. ba ca topp it mooy ak ragal yàlla nañu xam ne ragal suñu borom subhanahu wa taala mooy buntu bi nga xam ne it mooy fi la nit mën a jaar ngir am ngërëm ndimbalam. wax na ko bal in tasbiru wa tattaqu wa yaatukum min fawrihim haada bu ngeen ragalee yàlla rek te dimbandikoo ko rek insha allahu taala suñu borom dañ leen dimbale te bu ngeen ko soxlaa da ngeen ko fekk muy aji dimbale jug di leen fekk si jenam gënee gaawal. ba ca topp it mooy doon benn ndax ñoom juróom ñetti téeméer nit ñi waaye doon guñ doon benn tax na ñu gañee julli ñi ndax ñoom ñëpp benn ndigal lañ doon déglu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne leen fette leen ñu fett bu ne leen nañuy deltu ginnaaw ñu deltu ginnaaw bu ne nañuy jiitu ñu jiitu loola doon guñ doon benn moo leen dimbale ba ñu mën a gañee xare bi ci ni mu gën a rafete moo tax alquran ne wala tanasa'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum yàlla nee na ak xuloo ak jëm mi ku nekk jëm fenn di xuloo ak sa morom di wut sa darajay bopp loola day wane ak day génne day yàq kàttan maanaam day tax doole ji nga war a am doo ko am kon bokk na ci jàngat yi doon na benn ak benn yem maanaam jiital benn kilifa topp ci ginnaawam. ba ca topp it mooy ñaan gis nañ ci xaswa bi ne ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëgg gi mu sëggoon di ñaan yàlla maanaam solos xare bi la gisoon solos xam ne bu ko yàlla dimbalewul tey jii mbir mi dana doy waar. kon ab jullit fu mu mën a toll bu mu fàtte mukk ñaan boroomam di ko ñaan dimbal ngir mu dimbale ko suñu borom subhanahu wa taala wax na ko mooy li ma ko waxe woon léegi istaghfiruna rabbakum maanaam mooy bi ngeen di dimbale ko seen borom fastajaaba lakum dañ koo ñaan yàlla fekk si leen wuy si leen dimbale leen. kon liñ ci mën a jàngate it mooy yàlla noppi na ci liy xew lépp lii xew rek da koo neex rek waaye lépp noppi na ci wala xadd ba pare képp ku bëgg a am daraja képp ku bëgg am ak not ci àddina ak ci àllaaxira faaw da ngay ànd ak suñu borom subhanahu wa taala wala nga ànd ak jaam yàlla yu sell ya ndax yàlla wax na ci alquran wala xadd sadaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun yonte bi suñu borom wax na ci alquran nee na bind nañ bu yàgg ci ñun ne suñ jaam ñi muy yonente yi ñu yónni ñoom ñooy ñiy not insha allahu taala te it ñooy ñi ñuy dimbale ci seeni kaw yi noonu ak lu seeni noonu bëri kàttan dañu xam ne ñoom la ñuy dimbale te ñi ànd ak yàlla yi ñooy féete kaw ba faaw kataba allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz na suñ borom bind na ne mooy not moo ay yonenteem te yàlla ku am kàttan la ku am daraja la. kon jàngat yi ak xaswa bi na mu war a demee dëgg dem ni waaye it
danañ ci ñëwaat ci yeneen i gën a yaatal insha allahu taala ci gën gaa rafet ñëwee bu soob suñu borom lépp lu ci jub nañu xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalam la lépp lu ci dëng nañu xam ne ci ñàkk a mat ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaxa moo ko waral ñuy jëgg wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. waaw kay jërëjëf Serigne Saliou Mbacké ci kàddu yi am solo yooyu kon yéen ñu doon topp ci seen biir Gueoul Noble TV comme ni leen ko waxee noonu ci bis bii kon xam naa dañ ci ñëwaat ci àggale bi insha allahu rabbi kon ngeen xaar ko fii danañ ñëw ci bis bii di xare Badar ci Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba bind mu am solo bi mu di bind waaye ci leeral bu am solo bi mu di leeral danañ ci ñëw insha allah kon yéen ñi topp saa su ne danañ ci ñëw eggalewaat ko ci Cheikh Ahmadou Bamba di taxawaayam bu mu am ci bis bii kon yéen ñi topp saa su ne kii mooy Serigne Saliou Mbacké miin ngeen ko ci seen bii di Gueoul Noble TV kon insha allahu rabbi dañuy taxaw la fii rek insha allah ba beneen deuxième partie bi ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim borom nit ñi kon dégg